soxna Aji Fatou Diagne di ab sage-femme bu nekk ci district sanitaire bu Touba Kër Niang moom lañu doon sargal tey jii ci aljuma ji bis boobu nag ñi ko amal ci teewaayu ku ñuy wax Sidi Wilane moom mi nga xam ne moo organisé mbir moomule ak yeneen i kilifa yu dëkk ca gox boobule. seere lañ mënoon a def ci soxna Aji gannaaw bi nga xam ne dañoo nuyoo jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Bachir di ko ñaanal suñu borom mu wéral ko te kàttanal ko ba naal yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal Serigne Touba lépp mu eggale ko barki Cheikhul Khadim waaye di ñaanal bu baax Serigne Bara Niang xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama Niang radiyallahu suñu yaakaar tey ak ëllëg nga xam ne lii tey bu ñu demee ba ko di ko def ci nuyoo boobu ak siyaar bi ñu nuyu baax soxna Ndey moom bi nga xam si ne tey bu ñu naan Serigne Touba moom moo fi toog jataayu Cheikhul Khadim kon soxna si ñoo ngi lay ñaanal bu baax si sa taxawaay waxuma jëmmi cëru Serigne Touba bi rek waaye jëmmi cër bi nga xam si da nga koo taxawee Kër Niang rek léegi maa ngi la koy wax fii waaye di nuyu bu baax suñu Abo Niang mii ndax yaakaar naa ne jataay bi bu ngeen gisee ni mu toogee ngeen xam ne ragaluma ci jaar naa ko fa ma ko war a jaar ndax ñii ñëpp ay sëti suñ Modou Fadiama lañ suñ Abo mii moo ngi nii suñ Maam Thierno Niang Serigne Makhtar Niang Serigne Fadilou Niang moom soxna Mbène Fadilou Serigne Abdoul Khadir Niang moom Serigne Alaaji Khadir Niang bàyyi Serigne mii nga xam ne jëwriñ la ci kër gi Moussa mii ñoo bokk benn wasila muy Cheikh Abdoul Aziz Niang suñu yaakaar te di suñu waajur ak mboolem ñu fi teew ñëpp yaakaar naa Serigne Modou Niang moom Serigne Mame Mbaye Niang mi jiitee comité bi moo ngi ci biir jataay bi kon amatul luñ ci ndax man damay wax toujours rek ne jëmmu jiyee tax muy Serigne Modou Fadiama ragaluma dara tiituma dara tamit te aji lii ñu ko defal mboolem dërëm bu ci génn na la wóor ne ci alquran lañ ko jëlee billahi wala ilaha sim maa noté sama weer yi maanaam école yi nga xam ne dama koo taxawal ay ndaw di fa jàngee ma génne ci lañ cey génne muy ay trianga bokkoog waa poste de santé bi waa poste de santé bi kenn mënul leen ci lu ne def nañ ko maa ngi leen di ndokkeel bu baax te di leen jaajëfal xam ne ki ngeen doon liggéeyal mat naa liggéeyal muy Cheikh Ahmadou Fadiama Niang aji da nga koo def ñi da ngaa def rek ñi def ñun ku defal suñu Modou Fadiama ñu defal ku fonk suñ kilifa ñu fonk la ku bàyyi suñ kilifa ñu bàyyi la ñun amuñu luñ ci masla duñ tiris dañ koo indi fii hôpital bi di fayeeku ticket fukki dërëm mu nekk fi ba bis ni ki tey ñaata nit ñoo fi jaar waaye sëñ Abo comité bi yëpp ñoo ngi leen di sant ndax suñuy waajur ñoo fi nekk suñuy sëriñ ñoo fi nekk sa taxawaay itam ñëpp gis nañ ko ndax lu ñuy yëkkati lu baax yaa nga ci lépp lu ñuy yëkkati lu baax yaa ngi ci te li ñuy wax itam yàlla lañ koy seereel ñii may waxal itam xam nañ ne sëñ Abo mii lépp lu ñuy def ci lu baax ma nga ca lépp luy jëmale dëkk bi kanam ma nga ca kon loolu ñoo ngi lay santaat bu baax Niang Ballo te di la gërëm di la ñaanal suñu borom kàttan gu ànd ak wér aji nag lii nga am bul naagu sa borom kër bii la sant képp ku la sant ku dul moom dalay nax moom rek moo am cant goo xam si ni buy suñu borom di nangu la yàlla bu la cat jiitu yàlla na la Seydina Mouhamed taawu yàlla na la yàlla suñu borom defal li nga bëgg sa carrière bi 30 ans du ay fo ku nekk ci bërëb di fa liggéey 30 ans ba tey ñu lay sargal defoo fi lu ñaaw waxoo fi lu ñaaw kooku nit macha allah dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. jël nuyoo bi ak ziar bi di ko jiital ci sunu sëriñ bi sëñ Mountakha Mbacké ñu ngi koy jaanal Mbacké yaaram yàlla na fi yàgg lool te wér di ziare borom dëkk bi sëriñ Bara Niang Ballo yàlla na fi yàgg lool te wér di dellusiwaat nag di dikk sëñ Modou Awa Balla Niang maa ngi koy ñaanal fi mu tëdd yal na yàlla yokk ay leeram ndax lépp moom la Niang Ballo maa ngi koy ñaanal njabootam gi mu fi bàyyi yal na ci yàlla teg loxo ci barke Seydina Mohamed ndax bi ma nee fee cëpp di xale bu ndaw ñuy fondement miiree hôpital bi ñu ne lii de hôpital lañ koy def ba mu avant muy pare muy sama sëriñ bi ma njëkk a yor muy sëriñ Moustapha Diop yàlla na yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd yërëm na ma yiir na ma waa ka nit ñi mën nañ koo seere Ndey Ndoy mais mën na ko seere barke sëriñ Touba Mbacké kon mënuma sori foofu ba mu nekkoon sama soxna de bis booy jël damaa bëgg nga jël ko si hôpital teg ko si baat keroog man la njëkk a woo ci hôpital bi maa fi njëkk a teg tànk maa Kodou Dia ak Kiné Ndiaye barke Serigne Touba Mbacké boobu benn néeg moo nekk fii mu woo ne ma gàddu sama chiot di dem marché ndaw fekk ma ne ma aji ma ne mun ma kaay wuy sëñ Modou Niang man sax damaa defe ne woon leneen la may man ma man de gor ca wax ja keroog ba ma sama borom kër waxee lii samay taalibe wër nañu samay dëkkandoo wër na ma ci ñuy jàng
waaye kaddu sama kaddu damaa raw ci yow kon nag loolu laa lay doyee tey miir nañu def nañu ba indi nañ fi infirmier bu ñuy wax Ahmadou Mbaye moom it yal na yàlla yokk ay leeram ndax ñun suñ toogee ci hôpital bi ba nëgë ni rek moom it ci la barki Sëriñ Tuubaa muñ leen rek lañ daan wax booba tikkee fukki dërëm la ñuy dagg enfant adulte 50 francs barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke amuñu fi salaire amuñu fi dara am nañ fi ay at amuñu fi salaire amuñu fi dara nuñ ko fi am dañuy toog ba 6 mois ñu da calculer buñ ko calculer du mat sax 20 000 francs wala 15 000 francs mu ne muñ leen dana baax kon su ma sañoon tey mu fekkee lii kon maa ngi leen sant ñoom ñëpp ak tonton Mbaye Gaye xamoon ngeen ko moom it tonton Mbeng ñoom ñëpp yàlla jël na leen ñoom ñëpp sama kanam lañ ñëw ñu yor bu baax di ñu wax muñ leen góorgóorlu leen santé amul frontière aji mu ne ma fu la neex duggal muy médecine muy maternité moo mujjee ñëw amul frontière barki Serigne Touba kon maa ngi leen di ñaanal ñoom ICP yooyu ñoom ñett ñooñu ñu leen fi yàlla jëlee yal na yàlla yokk seeni leer fañ tëdd Njaga Fall itam maa ngi koy sant bu baax moom it ci ñi ñu fi fekk fi la bokk muy ak Tante Penda Diop muy metti loolu ñëpp xam ko ñëpp xam nañ ko añ sama kër laa ko daan tibbee indi Moussa Thiam tibb indi Moussa ngi nii tey li may wax mën na koo seere code jël tibb indi ba tey ñu mën a jël toggkat di ko jox salaire mu ñuy toggal muñ nañ fi lu neex muñ nañ fi lu naqari ba tey dara ñaawul nag may ñaanal ñëpp képp ku fi yewwoo ak Seynabou Ndiaye sunu mag ji di sunu tata di sunu yaay képp ku fi yewwoo rek maa ngi lay ñaanal am xale yi duñu ma bàyyi ma fen bu dul fen ngeen bu dul dëgg ngeen ne ma du dëgg jooyuñu dara defe na lu baax lu ne ñoo ko war a lekk lu baax lu ne ñoo ko war a naan ak boole leen muñ leen kon nag maa ngi sant mbooloo mi mbooleem ku fi taxaw rek maa ngi lay sant di la gërëm bu am commencement ci amul ab kër ñang sant naa leen daaru man naan sant naa leen di sant sama borom kër bu baax gii moom itam muy yoro ndax tey jii bu ne ma woon aji bul xëy du ma xëy Mbàkke Sëriñ Tuubaa Mbàkke su ma ne woon bul xëy du ma xëy suba tey bu ma ne woon aji tey suba tegal sa bagage du ma ko teg dama koy teg du ma xëy Mbàkke Sëriñ Tuubaa Mbàkke di sant sama papa ji nag muy Xabaan Gay mii di sama baay moom lañ ma bàyyaleel moom ma may yor mii di sant sama mag ju baax ji itam Cheikh Ñang sama mag moom itam baax ba bëgg a dee téye ma téye mi muy téye ay waa këram maanaam boo limee rek da ngay juum waaye sant naa ñëpp kontaan naa lool ba fa kanamu yàlla mi am fay nag yàlla na leen fay docteur Fall it maa ngi koy sant di ko sargal nee na ma carrément danga maa fekk ma jàpp yoon tey jii laa ko woo tey jii suba laa ko woo mun ma wóor na yàlla dangaa fekk ma jàpp yoon waaye bu fekkoon jàpp moo yoon kenn du ma fi jiitu Seynabou Ndiaye ne ma tey jii dañ maa woo ci ku wéradi su dul woon loolu bis bi maa koy taxaw kon nag man awma seen fay maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp grand Ndiaye ñoom ñëpp Fatou Ale Khady Major sama rakk ju baax ji keroog ba ma ñëwee feebar ba jël si war moo ne man moo ma woo ba ma dikk ci bureau docteur nit bu la defalee bu baax da nga koy wax à cause de Khady ak yàlla ma ne ko Sidi Wilane dama koy bàyyeeg yàlla ndax su ko neexoon mu ne aji am nañu ko mag ci hôpital bi samay dëgg ñu ma fi mag am pagaay waaye nee na damaa xool fa ñu commencé ndax kenn jiituwu la ci hôpital bi comme ba kenn jiituwu fi may jiital yow mi fi jiitu ci yow laa jël bu ëllëgee ma teg keneen ma di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal ci barke sëñ Modou Fadiama Niang mi mu yaakaar yàlla na ko yàlla lu rëy la luñ mën a wax la kon tey bu demee ba ñëwaat tey ànd ak ñun sargal bi ñuy sargal Adji Diagne te mu fekkoon ko fi dem moon bàyyi ko fi lu mu seere ci moom it dañuy xam ne loolu lu dëggu la di nuyu sama rakk yi nga xam ne ñoo laa fekk it ñoom si Modou Makhtar ñoom Baye Fallou ba ci ñoom Serigne Cheikh naa mi nga xam ne moo jiitee jumaa ji ak maam Thierno suñu xaari mag ñëpp bàyyiwuma kenn di siyaar suñu magam taalibe mii di Serigne Dëkk Guèye nga xam ne maam Kër Ñang xam nañ ko bu baax a baax ñun ñëpp ci kanamam lañ juddoo fi lañ yaroo kon liggéey bi saa su ne mi ngi koy ànd ak ñun ci taxawaay bu mat sëkk moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant it kilifa yi nekk suñu ginnaaw yëpp te ñëw ci sargal bi ñu sargal soxna Adji Diagne mboolem ko xam ne maam yaa ngi teew ci jotaay bi kuñ mën a lim ak kuñ mënta lim lépp gis nañ ñëpp ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu Sidi Wilane mi nga xam ne tamit yàlla dogal tey jii mu am taxawaay bii mu am initié lii muy taxaw soxna Adji Diagne sargal ko di ko def nag ci turu dëkk bi yëpp ci turu Kër Ñang gépp
waaye di ko def ci turu hôpital bi yëpp waaye di ko def ci turu comité de santé bi waaye di ko def it ci turu Serigne Bara Niang mi xam ne mooy xalifa Serigne Modou Fadiama Niang ñun ñëpp tam ñu ñëw ànd ko ak moom muy loo xam ne lu rafet la lu ñëpp bëgg la lu ñëpp ànd la lu ñëpp d'accord la xalaat la boo xam ne maam bi mu ko génnee ñëpp ko ne ànd nañ ci ndax loolu lu war la ndax Adji Diagne mii man su ma jumul yaakaar naa bokk na ci ñeenti nit ñi njëkk a liggéey ci hôpital bi ñu ngi ko sanc 94 lañ ko ubbi bokk na ci ñeenti nit ñi fi njëkk a liggéey kon loolu 94 ak léegi boo xoolee daanaka su mudul fanweeri at it jege na ko lool waaw jege na ko lool yàlla dogal na boobu ak léegi nag man mi bi ñu ubbi hôpital bi fi la ma fekk tey jii bi ñu koy sargali fi la ma fekk ñu ngi ñaan yàlla ñu dundal fi ay at yu bari barke Sëñ Tuubaa waaye soxna Adji Diagne mi toog musum ñoo dégg lenn luñ ko mën a rapproché ci liggéey bi nga xam ne moom lay def danay teel a xëy si danay guddee wàcc am na yërmande ci li muy def xam na ne askan wi tamit ñoo ko fi bàyyi te ku bëri maslaa la te mbooleem ko fi mas a jaar ba jàll am na sa ngërëm la ko dalee ci docteur Mbaye ba ci docteur Fall ba ci soxna Seydou Ndiaye ba ci mbooleem ñi fi nekk noonu doon liggéey nit la ku jàmbaare koo xam ne mosu ñoo dégg njàmbatam ñun ñi seere comité santé bi mosu ñoo dégg njàmbatal soxna Adji mosu ñoo amit kenn ku ñëw di ko kalaame ci ñun wala kenn ku ñëw di ñaawlu aw doxinam te it xam nañ ne muñ ak bëgg liggéey bi moo ko bàyyi Kër Niang waaye du alal juñ koy fay du lenn lu mu fi dabu ndax man gëm naa ne li mu fi am ci coona jëlewu ko fi ci njariñ ndax man ba ma koy xam mu di fi liggéey booba salaire amul ci hôpital bi ndax boobu hôpital bi daanañ xëy suba ba ngoon jot du ñu gis benn malade wala ñu mën nañoo xëy weeru yàlla sax du ñu am ñetti malade loolu moom fi la ma fekk te teewul daan xëy si di gont si booba sax dëkkuwaayam soriwul woon Kër Niang ji mi ngi woon fii rek ci ginnaaw kër gi fi la doon sëy booba waaye bëggum bëgg dëkk bi bëggum bëgg liggéey bi ak fonk gu ko fonk tax na bi mu tuxoo Daaru Manaan it taxul mu bàyyi mënoon na ne hôpital Daaru Manaan moo gën a jege ci man soo fa demee mu présenté sama CV ñu jël ma waaye teewul dafa continuer di ñëw Kër Niang ku ne xam ne Daaru Manaan ak Kër Niang sore na dugub bi métti na paas yi métti na waaye teewul bëgg gi ak volonté bi daf ko joxe ba mat sëkk kon tey bu askan wi dajaloo di la sargal ñi fi nekk ñëpp danañ ci am fierté te it képp ku jël kàddu di wax ci yow du sëgg te it kenn du fi wax dara ci yow ba noppi ñu ne ko lu tax nga wax ko ndax li ma wax nii leer na ma lépp ci mbooloo mi mën nañ koo gérer jàmbaar nga as gor nga liggéeykat nga ku yaatu nga hôpital bi ñi la fi mag bëriwul waaye bi ñu fi ay nit ñu la mag nekkee di joxal nga leen cër ñi nga xam ne tey yaa leen magit uuf nga leen te jaboote nga leen kon soxna Adji ñi ngi lay sargalaat bu baax a baax di la santaat bu baax di la gërëmaat di la xamal ne métier mi nag ku ci nekk mën nañoo wax ne suñu borom ngay liggéeyal dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkkub Serigne Touba la mbooloo mi fi nekk taalibe Serigne Touba lañ jaam ñi it jaami yàlla lañu kon lépp loo def ci ñoom da nga xam ne maam yàlla gis na ko te dina la ko fay kon ñi ngi lay ñaanal nga gudd fan te wér yàlla barkeelal sa njaboot yàlla jubal la ak sa borom kër jubal la ak say dëkkandoo li ngay sàkku ci askan wi di ko sàkku ci mbooloo mi muy ay ñaan ak ngërëm lépp yàlla defal la ko ci barke Sëñ Touba sargal bii nag ñu lay defal tey ji askan wi yëpp bëgg nañ ci maa ngi wax ci kàddu Serigne Bara Niang di wax ci kàddu comité de santé bu Kër Niang ñun comité bi fi nekk day wax yàlla gërëm nañ la sant nañ la mosu ñoo dégg benn yoon sa njàmbat benn yoon mosu ñoo am sa njàmbat benn yoon te su la neexoon nga bokk ci ñuy jàmbat waaye mosoo jàmbat kon tey ji ku la sargal mérito nga sargal boobu ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal di jaajëfal Sidi Village mi nga xam tey nii tey jii bi puso bi waddee moom moo ko for ndax dañoo wax ne puso moom xel moom puso bu wadd la rek gone mën na ko for mag mën na koo for waaye moom mii di wax tey jii lépp fi la ko fekk lépp fi la ko fekk hôpital bi nga koy sos fi la ko fekk bi nga koy rëdd sax fi la ko fekk bi nga koy inauguré fi la ko fekk tey jii bi muy sargal ay jaañ fi la ko fekk kon bu taxawee ba xool ko ba ne dañ ko war a sargal
tàggu ci kilifa yi waxtaan ñu ci waxtaanal ñëpp ñu d'accord ak moom rafetlu ko kon xam nañ ne moom lu ko war la lu mu war a def la lu mu xalaat la muy xalaat bu rafet kon Sidi ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la wax ne xam nañ ne sëñ bi rek moo la ñor sëñ Modou Fadiama rek moo la ñor sëñ Tuubaa rek moo la ñor waaye li ngay liggéey ci askan wi Kër Niang it ci nit ñi ci góor ñi ak ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi ñu ngi koy gis. ginnaaw kàddu cant ak soññee yooyu itam sargal nañu bu baax a baax soxna soosee nga xam ne nekk na ku jàmbaare ci liggéey ba te loolu nag waa gox ba yëpp seede nañ ko ak itam personnel ba mu seqal liggéey ba yëpp. njëkk bi amul espace.